Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Xalaat Tech. dal leen ak jàmm si Xalaat Tech. te incha allah dañuy continuer suñu leçon yi naka la ñuy def ba développer benn website ensemble benn site ensemble incha allah tey xam naa kii la ñuy def CSS naka la ñuy def ba suñu website bi am ay couleur nan lañ koy décorer xam naa moom la ñuy def introduction today incha allah. xam naa kon ñu commencé xaar ma partager sama écran balaa ñuy tàmbali sax tey am nañu benn du ma ne élève sax mais benn benn waay boo xam ne moom dafa intéressé aussi affaire web development Paate moo ngi si line bi Paate xam naa boo amee question rek man nga man nga poser question même njobu ngay xaar ba vidéo bi pare incha allah léegi kon ñu commencé xaar ma ibbi sama folder bi Xalaat Tech après ma ibbi sama web browser Chrome oups ma kii def ni léegi lii mooy suma web browser bi ma koy minimiser ok ma minimiser ko donc ok léegi sunu file bi lay indi fii pour wan leen rek fi ñu yemoon koy xëcc indi ko fii file bi HTML ok ma indi léegi file moo nekk noonu tijji naa ko si Google Chrome léegi xaar ma tijji ko ak suñu text editor Sublime Text moom la ñu utiliser wanoon naa leen ñu koy installer si première vidéo bi bu fekkente ne seetaan go première vidéo bi man nga pause vidéo bi nga seetaan nga installer ko ba pare pour mën a topp leçon bi incha allah léegi donc fii leen yemoon xam naa kon donc tey leçon bi ñuy def mooy CSS léegi buñ xoolee suñuy ressource nan dem xooli lan mooy CSS rak-tak après ñu commencé développer ok CSS moo ngi nii yaa ma close yi quoi léegi laata li moo ngi load léegi CSS comme li ma expliqué woon rek CSS moom mooy li nga xam ne moom mooy décorer website bi parce que instant bi nii website bi ñu am nii xam nga mën nañu changer couleur yi mën nañu changer texte yi xam nga mën nañ ko décorer quoi léegi CSS am na ñaari façon yoo ko mën a def mën nga créer benn page wala benn file separately nga def si CSS bi après nga link ko mook suñu code wala mën nga ko dugal si biir code bi par exemple code bii nii su ma bëggoon a changer couleur bi par exemple fi ma waxee dal leen ak jàmm si kaw mën naa def nii rek mën naa def style su ma defee style ma daal di def equal après ma def quotation après ma def color après mën naa def ban genre couleur laa bëgg mën naa def commerçant bi moo ngi nekk instant bi couleur bi black la mën nañ ko changer def ko red and essay red color léegi bu ñu defee red color après ñu save suñu file man comme naak la utiliser damay def command S sama keyboard mën naa ñëw fii aussi ma save ko quoi moo nekk nii daf la koy wan sax command S léegi su ma ñëwee fii ma daal def refresh gis nga léegi changé nañ couleur bi si li yomb
la même chose mën nañu ko def si petit paragraphe bi pour gagner le temps damay copier fii rek ma ñëw fii ma daal di def ma copier ko naa copier ma ñëw fii ma dugal ko si biir so boo koy def si code bi moom na nga koy dugal si biir kii bi quoi si biir tag bi si biir tag bi donc space léegi bi couleur bi dama koy def blue xam nga changé ko def ko blue am na façon couleur bleu yu bëri mais blue bi boobu laa koy def après ma daal def refresh gis nga léegi moo ngi nekk en bleu léegi moo ngi nekk en bleu mais su fekkente ne mais li gën a yomb wala li gën a logique beneen façon bi moom mooy mën nañu créer beneen file new file après ñu def si sunu CSS so new files bi donc code bi bindoon naa ko ba pare pour gagner de temps léegi daal ma tàppe ko sax léegi dañuy def body comme dañu bëgg a changer body bi dafay nekk comme genre benn function léegi lañ bëgg a changer body bi background moom mooy li si ginnaaw je ne sais pas nan lañuy waxee background en français ñu def arrière-plan. exactement arrière-plan man fàtt naa ne yore nañ benn Englishman si classe bi tey background ok arrière-plan so ma defee background après ma def color léegi background color bi laa bëgg a changer background color bi après ma def ban couleur laa bëgg a def xaaral ma def ko blue laa bëgg a def après ma tëj léegi file bi xaaral ma save ko léegi file bi format bi dafay nekk .css save je pense c'est .css oui .css ma def xalaat .css ok léegi .css léegi baal ma dindi couleur bi newoon fii ba pare dindi couleur bi quoi léegi ok léegi dama ko war a link ak pour mu marché dama ko war a link ak kii bi ok couleur bi ok xama save ba pare xam naa dina save yet refresh ok léegi jàppatuma how to link CSS in HTML affaire moom Google moom mooy sa xarit quoi is your best friend lépp loo fàtte wala loo xamul rek soo demee Google daf la koy wan incha allah ok format bi laa soxla woon quoi léegi damay ñëw sama code bi ma ñëw si head après ma def ma daal di koy link parce que il faut ma link ko ak file bi ñu créé pour mu mën a changer couleur bi ma def style sheet okay, quotation après href moom laay def pour après ma daal di dem si location bi noonu file maa ngi ko tuddee xalaat .css je pense xalaat .css let's see comme ñun ñëpp ay élèves lañ quoi instant bi gis nga léegi changé na ok
léegi changé na mais couleur bi nii du dem quoi léegi baal ñu xool ban couleur moo ñuy arrangé léegi comme link naa ko ba pare moom je pense saa yu ma changé couleur bi rek dafa war a changé let's try brown color brown rose brown ok save save naa ko léegi damay exactement léegi def nañ ko brown color donc loolu mooy introduction CSS bi euh, CSS bi léegi loolu noonu background color bi kese la changé léegi bu ñu neexee suñu mën nañu continuer di changer couleur yi suñu neexee kii bi suñu neexee mën nañu changer couleuru mën nañu changer couleuru kii bi de header parce que lii nii background lay changer léegi suñu bëggee changer suñu header exact instant bii nii suñu header ban header la ñu am nañu H1 ak H2 ñaari header la quoi mais H1 moo njëkk a nekk ci kaw donc H1 moom moo nekk nii léegi lii mooy H2 après paragraphe yi lii la laa si bind quoi gëm sa bopp daanaka dama copier lii rek bu gagner du temps léegi kon dañuy def H1 après open braces loolu man xamuñ ko waxee si français peut-être baati passé da nga am question. waaw dama bëggoon nga ñëwaat si kii bi quoi ni nga def ba link kii bi CSS bi ah ba link file bi wala. waaw ba link CSS bi ak deux windows bi quoi. yow instant bii nii yaa ngi am bu la neexee tamit man nañu partager sa écran mais léegi ni ma def mooy dama créer file bi quoi mais file bi il faut mu nekk .css. .css ok .css léegi ok xanaa kon si place bi ngay si plus bi ngay bës. pour créer file bi. waaw ok gis naa waaw. mën nga cliquer plus bi aussi. ok aussi mën nga ñëw mën nga dem files après nga def new files mais mën nga cliquer plus bi aussi léegi soo koy save la lay laaj ban tur nga ko bëgg a ban tur nga ko bëgg a jox. ok yeah ok léegi bii nii lan nga ko nommé woon encore. léegi bii nii lan nga ko nommé woon encore. dama ko def xalaat daal CSS mais yow mën nga ko jox noo bu la neex mais dama ko jox li si am solo rek moom mooy yow nga xàmmee ban noo nga ko jox parce que yow soo koy link même code bi ngay def même code bi nii mais différence bi moom mooy kii bi différence bi mooy .css non file bi quoi file name bi xam nga man lii mooy sama file name. ok est-ce que comprendre nga. instant bi nii file bi moom laa link ak code bi like au lieu que may ñëw di dugal CSS file bi si biir code bi su ma defaree benn file separate li link ko moom la suñu code bi di gën a organiser quoi parce que li ma def fii nii mënoon naa ko dugal fii mooy li ma la wanoon rek avant man naa ñëw fii rek ma def si ban couleur laa bëgg a jox. d'accord. yeah léegi kii bii nii lii bi boo gisee ñu def like rel umbrel li muy tekki rek moom mooy the relative path quoi maanaam the relative path
lay tekki. Ba pare suñu path bi moom mooy xalaat tech that sorry xalaat that CSS. Ok, c'est bon. C'est bon? Ouais, c'est bon. Léegi mën nañ On dem. peut continuer, ok. Léegi comme changé nañ couleur kii bi même léegi dañuy jéem a changé couleur am header kii bi header bi so même chose dañuy def rek dañuy bind header mën nañu def color après bu ñu defee color après ñu def ban couleur lañ ko bëgg a jox comme suñ background instant bii nii ma ngi nekk brown mën nañu ko def white color white am na different type of white mais white rek baax na après ko def white quoi léegi ñu save suñu file gis nga léegi couleur bi changé na nekk white the color couleur header bi nekk na white léegi mën nañu aussi jéem a changer position bi mën nañu jéem a changer text align léegi text align ñu def text align ñu def center peut-être dañu def ok dañu def refresh gis nga léegi mën nañu gis nga léegi xam nga CSS bi lu ma doon wax moom mooy décoration bi moom mooy xam nga mën nga jël texte bi nga changer position bi nga changer couleur bi léegi gis nga dañuy def léegi soo xasee ba tijji soo xasee ba def like H1 benn yoon rek li ngay bind fii lépp moom mooy changer si H1 quoi moom mooy changer sa header saa bii dañu ma la waxoon si commencement bi dañoo am dañoo am head après ñu def title moom mooy titre bi xalaat tech moo nekk nii xalaat tech title bi léegi head moom mooy bopp bi si kaw moo nekk nii mooy head léegi après ñu am body mooy suñu code bi nii léegi si biir body bi dañoo am head aussi ma cliquer YouTube ok dañoo am head après aussi am nan ay paragraphe bu fekkoonte ne am naa lu ëpp ñaari paragraphe mën naa def P1 P2 P3 comme ni ma defee head 1 head 2 si ngeen comprendre léegi comme changé nañ texte bi bu ñu neexee aussi mën nañu changer mën nañu changer H2 mën nañu changer H2 pour lépp nekk si center léegi dañu def H2 après ñu def color bu ñu defee color ñu def ko ñu def ko ñu def ko yellow xaar ñu jéem a ñu fosi def drapeau Sénégal yellow bi ñu def ko green position bi text alignment ñu def ko center après ñu dem si paragraphe bi après ñu def bu ñu ñëwee si paragraphe bi ñu def P après ñu def bu ñu defee P ñu def ma copier lii rek pour gagner du temps après ñu def fii ñu def ko red bii nii green la du green yellow green créer drapeau Sénégal
voilà gis nga léegi après ñu aussi image bi suma juumul image mooy the tag for image is img so ñu def img aussi ñu def ko alignment bi ñu def ko center the center ok image bi du text so peut-être image nañ ci fa image ñu def image ba xam image tell you Google is your best friend how to center je ne me souviens pas how to center image in HTML how to center image in HTML ni ma koy def nii maanaam dama lay wan instant bi nii ne man li may def lépp li may def lépp mun nga ko maanaam ñun ñooy développé ndo website bi man du ma expert donc lépp loo xamul rek soo ko googlee dina la ko wan quoi te beneen bi gën a cool am naa lu ñu am na peut-être chat GPT beneen classe lay doon day gën a compliqué léegi center image center image xool benn option la am image orientation image border let's try image orientation oh we need dafay flip image bi let's flip the image ñu ñu force tuuti quoi let's flip the image save align item should be align item nope okay W3 school loolu boo ko defee bi code la guess this can be an option let's try this one no it's not gonna work I don't like this but let's try it anyway yes anyway I don't remember save oops diff tech yep okay that will do it maybe bi moom dafay utiliser pourcentage quoi peut-être mën naa def 50 pourcentage ok ms bi da koy ok mën nañu ok so how do you explique display black margin left margin right so automatiquement daf koy balance bii nii automatiquement mais nañu dindi lii ba pare def ko nañ def width dañu bëgg a changer the width of the image save donc lii mën na changer suñu size image let's do 100 let's try 100 ok exactement léegi 100 okay how to anyway it's already sent us since we make it 100 Paate xam naa soo amee question
mën nga poser question pour l'instant wala bu fekkente ne non ça yaa va ngi maa ngi follow si ça va waaw ok pour ñi seetaan sax dama leen di wan dama leen bëgg a wan euh, quelque chose pour inspirer leen dama leen di wan code bi nga xam ne yow da nga ko développé bi nga seetaani premier vidéo bi wane ne affaire bi moom ci nekk rek gis nga code bi nii Pathé moom moo ko créé te n'est-ce pas yow benn vidéo bu moom nga seetaan de premier vidéo bi rek de allo yeah waaw si deuxième vidéo bi rek laa deuxième vidéo seetaan bi ok deuxième vidéo bi la seetaan gis nga deuxième vidéo bi la seetaan mais ma ngi doon topp lépp mais instant bii nii kon lépp c'est clair non c'est clair kay c'est clair c'est clair jafe na wala jafewul non jafewul non jafewul peut-être nag man li ma am quelque waaw notion si kii waaw loolu da def si joué loolu peut-être yow waaw am nga expérience quoi waaw quelque expérience notion yi lii peut-être loolu la mais incha allah dinañ xaar commentaire yi dinañ xaar commentaire yi pour xool lu gars yi di wax ba xam jafe na wala jafewul ba xam soxla non na ñu gën a expliquer incha d'accord allah mais kon xam naa tey lii moo newoon classe bi dañu bëggoon def rek benn introduction def CSS donc instant bi nii def nañ commencé nañ def nañ HTML xam nga base bi li nga soxla pour bind code bi xam nga lépp mën a display ni nga ko bëggee si sa page si page bi tey bi CSS moom moo ñu permettre ñu mën a jël texte bi def ko def ko si digg bi bu ñu neexee mën nañu changer position yi donc yow mi ko saan xam nga affaire bi moom da nga siy nekk rek da nga siy nekk di ci fo ba am li nga bëgg instant bii nii soo defee color daf lay jox option yu bëri aussi soo defee alignment am na ay option yu bëri quoi mën nañu def right save gis nga mën na jël texte bi xam nga mën nga kii quoi mais incha allah xam naa ne next class dinañ commencé def introduction Java pour affaire bi gën a ñu mën a ñu mën a am comme ay button yoo xam ne di nga ko mën a cliquer pour mu gën a like interactive quoi incha allah donc xam naa Pathé soo amul question fii la ñuy yem la classe bi di la jaajëfal lool si dédication bi nga am pour atteindre classe bi même su fekkee dernière heure laa la wax ne tey damay def classe fexe nga ba join classe bi li muy wane ne am nga si intérêt aussi am nañu page WhatsApp incha allah dinañ ko def si description bi benn groupe sax laay wax benn groupe léegi si groupe bi dinañ si partager ay information dinañ si partager ay ressources aussi ku am question mën nga dem si groupe bi poser question aussi bu fekkente ne da ngay développer benn page bu fekkente ne da ngay développer benn page aussi soo amee benn erreur wala benn question mën ko dugal si groupe bi waa groupe bi dinañ la tontu man su ma amee temps incha allah dinaa fexe le tout pour tontu seeni question donc objectif bi mooy xam nga ñu jéem a créer benn communauté sénégalais benn communauté boo xam ne ndaw ñi dañu nekk foofu noonu di communiquer di xool nun mën a partager information nun mën a jàppalante xam nga pour jàng skills yu bees talent loo xam ne dinañ jariñ suñu dëkk jariñ suñu ay mbokk suñu famille incha allah loolu mooy objectif bi di ñaan yàlla mu yombal lépp di leen jaajëfal yéen ñëpp xam naa kon ba beneen vidéo rek incha allah salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu jaajëf ok Pathé bye merci ok merci leer na lépp leer na merci ok jaajëf